salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu amal leen kan boo xam ne bu waxee ci làmb rek daa war a wax ñu mel nii bokkul ak sëriñ yi nga xam ne dañuy génn avant combat di wax ci làmb ñii ñoo war a wax ci làmb parce que dañ ko pratiquer tund ko jëfe ko am ci bànneex am ci naqar ba tekki ngeen mu ñëw toog kooku mooy Khadim Ndiaye l'ambassadeur de Thiaroye-sur-Mer monument wu Thiaroye-sur-Mer kooku tey bu analyser combat avant combat bi am ba jeex mu war ci analyser wàll je pense que loolu képp ku toog war nga xam ne loolu yoon la ay Khadim Ndiaye ñoo war a wax ci làmb ay ñoom Moustapha Gueye ñoo war a wax ci làmb ay ñoom Yékini ñoo war a wax ci làmb ay ñoom Balla Diouf ñoo war a wax ci làmb ay ñoom Ousmane Diop ñoo war a wax ci làmb ñi nga xam ne dañoo takk ngemb ba bàyyi bëri ñoo war a wax ci làmb ñooñ la ñu war a jox parole donc Ousmane Khadim Ndiaye nuyu naa la ziar naa la ma bàyyi la ñu nuyoo bokk internet Iba Kane TV ak waa Sénégal. waaw jërëjëf ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur di leen ñaanal fañ tëdd ci Touba yàlla suuf sedd ci kaw te yàlla taas ñu seen barke di nuyu ki nga xamante ni tey mooy xalif général di kullu murid muy sëñ Mountakha Mbacké yàlla na ko fi yàlla yàggal Mbacké te wér di nuyu suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman yàlla na yàlla yokk leeram taasu ci barke di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom tër bi yëpp di nuyu mbokk internet yi di nuyu mbokk sénégalais yi rawatina waa Thiaroye Géej ci ma dëkk fekk fi baax di leen tiitaroo di leen sago di nuyu Pape Abdou Fall production nga xam ne moo jëm le 15 janvier ci diggante Ada Fass ñu njërndéem nga gis Ada Fass fan yi ni mu def sotte koo génn ci mbedd mi Zarko jóge na Paris ñëw ne ko gonoo may dëkk mais maga may daan xam nga di nuyu ministre sport mi nga xamante ne tey moom lañ parrainé bés bi doomu ndeyam delloo mbatt ci guum ca mboy mboy muy Matar Ba waaw sama xarit sama kilifa sama ñaari kilifa muy Pape Abdou Fall ak Matar Ba yàlla na leen yàlla jàppale ay góor pire ngi noonu Matar Ba ñëw teew fi sa ñëw teew waaw Matar Ba dafa xeebul kenn waaye lebal na ku mat a lebal nag parce que sëñ Tuubaa mook Pape Abdou Fall lebal nañ ku mat a lebal nag di nuyu ñoom Henri di nuyu As Ndaw Ndukumaan As Ndaw borom Ndukumaan Mam Boy Jaaw sama xarit di doomu ndey Matar Ba yàlla na ko yàlla defal jàmm ak mbay gan loo mu Papa Bada Lo di déglu nag say question Iba Kane ñu wax ci wàllu làmb question bi benn rek la combat Balla Gaye 2 Boy Niang waaw am loo si waxoon avant après ñu gis combat presque li nga si waxoon yëpp a am waaw Boy Niang da nga ne woon attaque baaxul si Balla Gaye 2 Boy Niang xaara ko war mais gis nañ ne Balla daa bàyyi loolu dem attaque yow nan nga jàngatee combat boobu waaw mooy war ni lamb sport nii la tey fa Balla Gaye tolloon ba muy daan Yékini ka daanoon Yékini tey fa mu toll tey ba muy bëri Yékini tey moom la rakkam jii di Boy Niang toll tey def la mu defoon Yékini moom mu def ko xam nga kon nga ce ngalaama Boy Niang mais Balla tamit démérité wul ndax def na lu ne ci làmb Balla damay wax ni soxorut iñaanut mais ñi mu àndal bu seggatul ay mbiram lambam dina metti lool ñi mu àndal ñan la waaw ñi mu àndal ku mel ni ñoom Boucher ak keneen ki may bañ a tudd turam liiru jaan seen làmmiñ lañ yor di ratatati di utal Balla Gaye ay noon di tax ku war a wax Balla Gaye dara war ko ko wax ku ko war te wax dara war ko ko wax lamb du loolu lamb du ay coow lamb du ay sinap lamb du nekk di yuuxu lamb ci biir géew bi la lamb bi dafa laaj secret Boy Niang kenn xamalu ko dara durant combat bi ñi ñaa ngi naan ma nga France ñi naan nekku fa ñi naan nekku fa loolu mooy lamb Boy Niang dafa dugg ci biir lamb Balla exposé lambam ndax waxkat yi nekk ci moom xam nga ku mel ni Boucher ak Lirou Diane daf leen fa war a jëlee non ñooñu bañ ñëwee ci Balla ba léegi ci la Balla commencé am jafe-jafe yi moom Boucher ak Lirou Diane waaw jàppat natal li ma la wax bañ commencé ànd ak Balla ba léegi waaw parce que Rasulullah ci la Balla commencé am jafe-jafe yi déedéet kay waaw xam nga mais di wax ni lamb Iba lamb léegi ñoom Lirou Diane ak Boucher lan lañ si lamb du ay waxante lu ñaaw du sosolante ay lu ñaaw du jébaane ay nit dëgg la te xamaloo nit ki dara waxul la dara nga jékki-jékki commencé génn say wax di wax ju ñaaw te xam nga man damay wax ni man bu ma amee couleur bu may défendre dama ko am ba pare muy couleuru Thiaroye Géej dëgg la Thiaroye Géej duñ ma defal lu ne ngemb ma indil leen fi ndam lu ne dem ba tekki sama ngemb bàyyi ko fi ñoom daan damay jàppale ji waa Pikine wala waa Guédiawaye da lay wóor ni kon du ak mbëggeel moo fa am intérêt moo fa am Balla il faut mu xool loolu ñi ko toppee intérêt te mënuñu ko indil 100 francs mënuñu ko nga gis ne ñoom Boucher lii intérêt lañ ko toppee Boucher day wax kat Boucher bu ko dégg naa sax mu naan day former association pour xeexal sëñ Touba yow sëñ Touba daa bëgg mel ni gis ku mel ni yow yaa nga ca fecc ba yaa nga ci musique ba yaa nga ci kenn xamul ci loo ne
di dóor fu ne nga bëgg fa dóor yoonu sëñ Touba ñun ñu koy xeex ñun ñi nga xamante ni ay murid saadix lañ gëm sëriñ Touba lépp lu ñu waxal sëñ Touba ñun mën nañ koo xeex faj ko te yoonu kenn du ci ne xam nga mais di wax ne Ibba lamb waneeti na boppam lu tax waaw ci combat Boy Niang bi ak Balla lamb waneeti na boppam li tax lamb waneeti boppam mooy Boy Niang détermination bi mu indi ci contre Balla Gaye bett na ñu bëri Boy Niang ku ne xam ne daawul woon bëree nii arbitre ne fër nga taxaw dëggal sa bopp xam nga mais Balla erreur bi mu def mooy attaque bi mu def Boy Niang dafa taxaw rek di ko xaar déplacé wul benn yoon di lewaatoo rek taxaw di ko xaar fixé ko Balla jékki-jékki taxaw jon lu mat ay 1 minute 2 minutes jékki-jékki commencé lewaatoo tibb suuf tëb daw attaqué jiw tëb bi aat na nga si non erreur la foofu jël na fa sax coup waaw xam nga jël na fa coup ci la ko Boy Niang daw takk ci wet waaw takk ci wet gi bëgg ko séturo Balla def rotation wet rasu mu dañ ñu dawaat Boy Niang di ko dóor droite Balla esquivé droite bi daw jël tànk Boy Niang bi xam nga te damay gis Balla heure boo ko tegalee tànk droite même bu la songee sax ci tànk droite bi du ci mën dara te mbër mën ngaa mën a ñaari tànk yëpp man de tànk boo ma tegal boobu laa gën a aay te mbër il faut que ñu jàngal ko xeexu ñaari tànk moo tax toujours boo amee combat dañ laa war a indil kuy teg pied droite boo paree ci kooku ñu indil la kuy teg pied droite en sport au niveau dañ koy pratiquer indi ci xam-xam ndax boo indilee mbër mi tey pied droite mu am problème nga indi ko pied gauche mu mën cee bëre kon da lay wóor ni am na ñoo xam bu ñuy bëre yow même buñ tàmmee teg pied gauche dañuy indi pied droite bi te loolu lépp day feeñ ci vidéo yi entraîneurs yi seetaan il faut que mbër yi bàyyi ci xel moo tax man sama mbër kenn du ko mën a canaliser ci leen ndax lépp dama la koy wax ne la lamb lii la ak lii te lamb ji léegi Iba Kane dootul ay wax dootul ay sinap dootul ay nekk fii di coow dootul ay nekk fii di estati di yuuxu ay booy bi liggéey na ay booy bi nangam na xam nga yooyu yëpp yow Balla liggéey na si combat bi ñoo Balla moom wax dëgg yàlla dese naa pare dese naa pare nag wax dëgg yàlla waaw boo gisee man la dese naa pare mooy lan Balla su pare woon dëgg su ne tànk booy ñaa ba cëppet da ngay gis day téye tànk ba rek da war crocheté loxo ba mais yéex na gis nga rotation bi bi mu ne tànk booy ñaa coppet pied bi dafa freiné tànk bi mu dee ba di ko jël tànk bi dafa mel lu freiné te kon nga xam ni Balla manqué na résistance man nag li may wax Balla su fekkee ne dañ ne dafa am lu ko dal jàppal ni ci ndigli la jàpp ci tànk yi ci ndigli jàpp ci tànk waaw manqué na puissance foofu trop ndax boo dee seet bi muy siggi sax ni Balla di bi ko Boy Niang njettee ba Balla ni muy siggee pour bëgg a rocceeku ba ni ko Boy Niang di plaqué di nga gis ni y a quelque chose ñu bëri nañ bàyyi baat ci action bi bi muy siggi sax ralentir la am te rapidité boobu dañ ko doon gis ci Balla li ci des nag nit ñi naan na bàyyi bëri man d'accord ma ak moom foofu xam nga ndax Balla dese na ñoom nag ku gënoon baax entraînement non bu Boy Niang simee ko di nga xam ni carrément Boy Niang mii moom wax dëgg yàlla xamu fu mu nëbbatu woon mais pare na bakkan ñun ñu demoon lamb ji yëpp ku xool Boy Niang di nga xam ni booy bi am na xar kanam bu bees bu mu indi lambam nag ubbeeku na lambi Boy Niang ubbeeku na ndax ku dugg Géejawaay daan fa ña nga fa daan champion yi fa ne ak tonor yu mën a bëree fa ne ku daan Balla Gaye daan Sa Thiès daan Guy gi daan Marley daan Les 2 wax dëgg yàlla daan Sa Kajoor wax dëgg yàlla ñeneen ñi ci ay Pambay te ñu mën a bëri rek la daan foofu ay ndaara na fa ne su leen daanee mais daanagul Marley de Marley muy bëri ak soq est-ce que Marley bu daanee soq du la affaire du carte gi jaxam musugul daan Marley waaw bu soq fi mu ne nii sax Marley pour mu bëreeg Boy Niang des na yoonam des na waaw dañ waxante ne kii yoon bi lu ci nekk dañ koy teg ci yoon xam nga pour mu bëreeg Boy Niang ndax Boy Niang bu ñu demee ba di ko tëkkalee Modou Lô kon Boy Niang egg na au sommet yàlla na ko ndam li jig mais man nag dara bettuma ci woona ndax xam naa Boy Niang xam yaayam ji ko jur xam papam dégol di nuyu Pape Sarr bu Pikine ndax Pape Sarr du ñu gën a gore su taxawee nag Xaadim damay ñaan sa diggante Reug Reug ak Sa Thiès yàlla na yàlla may ndey Reug Reug ndam man lépp lu ma xam dama koy wax Pape Sarr xam nga moo tax àdduna yëgante moo am solo yëg-yëg mooy lépp lamb ji nag mbër mu ci bëgg mucc gàllaaj biee moo baax na gàllaaj biee moo baax na mais entraînement force ak hygiène de vie mooy pee ci mbër dama koy bëgg répété waat ko entraînement ak hygiène de vie mooy pee ci mbër mystique ñëw troisième mystique doog a ñëw troisième te mystique dëgg suñ ko daan wax mooy sëriñ yi ngay dem bu la kenn jàpp